yalla xam nga li neex lepp dañ koy message ci lem mom neena yalla womatal nako lu gatchal lem ci ak neex nga xam bu lem tegewon ni bu lem tegewon ni nga mos ko mos li seigne touba andi da ngay mbusu lem xamne lem neexul seigne touba neex bo ñewé yang fi fek birazu baara zeni birazu yu baari zu seigne touba neena ni ngeen degg ndax yaronnabi sallallahu alaihi wasallam neena ma ngi len di denk deug ndax deug mo len di yobbu ci ak mbax dem mbax len di yobbu aljana serigne touba neena aljana jo xam lu la na def lu la neex wax man ahmad awmako kuko gis fenen boy boko dem fa mu dal di delu ne nek ci lu la neex def lu la neex wax lu la neex ba de ñew yow mal xam nga dima set malé set ngi bëgg la ram sun borom xarit na bu dul gisé serigne touba neena bu sa gëne mukk sa ko xam xam nax yité aduna yi duñ jeex ci dañuy genn nit ci yoonu ñub serigne touba neena xarit deug ma ki nga xamne sa sitis dañe ci sa kaw mo taxaw tém ci jappalé la serigne touba neena nit ñi niñu ragalé ñak buñu ko ragalé won yalla dinañu am yalla té duñu ñak ba mu borom touba serigne touba neena ku am xel deug day fexé ba lén lu bax na ko ram waye it lén lu bon du ko jëlé serigne touba neena alquran waxi suñu borom la ko mokal te baywo limuy téré man nako dindi ba mu set sañé la safan ba waye sama xasside yi suñu borom xamal na mané rus na fekk ku ci mokal benn bayit mu koy hep ci mom diko sañé safan ba serigne touba neena na nga don nit ku tane te baña nay ci alalu aduna ji nga xamne faaw nga dem baye ko fi serigne touba neena sa gënou ko di sa ko xam xam ndax de de bété li ci ëpp le fek nit ci té aduna serigne touba neena na nga nopi sa yo xamul lo wara tontu ndax amna ay wax yo xamne nopi rek ay sen tontu serigne touba neena kep gu bëgg top yalla te amul ay teggi du am bu ko lam bëgg serigne touba neena ki ci nit ñi moy ki delo sag gu ko sag serigne touba neena jam ki koy am moy ki am ci yoon bu ciub do to te ku la tol nga jéggal ko serigne touba neena deen moy teggi yoon ay jaar ci nit ni na ku ci teggi yoon ku nekk ci ay fande rek ngay mucc serigne touba neena kep ko war ma nit ni ni fën ko war ma kep ko te bu fën ni kel du ko tek fën linay li so le serigne touba neena xam xam mo fete kaw jëf ndax jëf ju bax li fekk tegeewul ci xam xam waye nak xam xam bala am jariñ borom da koy jëfé serigne touba neena
sa sulu mak waxe lu waxul nang ko muñ sa su defé ñoom te sa kanam nang ko sutural Serigne Touba neena sa su nit ki soxla sa dor ci yow nanga farlo ci jokko Moussa soko mo Serigne Touba neena xamane su ciono bu bari ak farlo si ngay jaar ba meuna am tet ak raw sa mas Serigne Touba neena sa yu ni jorté ci yow lo defu ngir ñak la xam bul waranta mo te de saxo no Serigne Touba neena del teru gan ci bëtte ubil ko sa kanam ndax kat ubil gan sa kanam mo gën ci mom teranga bu mu mëna doon Serigne Touba neena na nga war ma képp ku la ma donte da la ndur ko xébu di ñak sal Serigne Touba neena day liram kep ku la fete ndaw te diko digal fo toll lu kay jarign te diko tek ci yoonu djub Serigne Touba neena beug reew Ibrahim geureul ma beug ba ngeen beug Ibrahim geureul ma ko beug ba ngeen bëndu yi ba faa ngir bëgg ma bëgg dina defé Serigne Touba jaara ma ma ci da fa lam wa ma kala ne dila ma la me ye fa lam te na ye zadil zane